أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا على الدار الأرحم ينوى كربي، السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Mor Binta moom moo leen di nuyu di leen ndokkeel ci eid gu barkeel idul kabir idul ata gi nu jóge. yal nañ ko yàlla fekkeloo déwén te déwén dàqal nu ren. ñi aji yal na yàlla nangul leen, yàlla ñibbiseeg jàmm. kon ñu ngi ci sunu fanweeri leçon ci sourate Baqara. suñu borom tabaraka wa taala wax ni wa in kaana ndéem dafa nekk nag su usratin boromuk jafeñ fa nasiratun ak muñandiku war na leen, ak muñandiku ila maysari ba ci jàppandal. maanaam nit ki daal dikk na leb la, bim la lebee waxtu wa ngeen diggante waxtu wa jege seena mënu ko, nee na nga muñal ko. loolu daal war na leen, ndax la ko jàppoon ba mu leb si su ko bàyyiwul loole du mën ko na fay. wante saddaxoo ngeen sarax ko sax, nee na day xayrun lakum moo gën ñeel leen muñadiku ga, in kuntum ndem nekk ngeen taalaman di xam àndoo xayrun moo gën fafaloo def leen ko. ndax fil hadis yant bi man ansara muhsiran, koo xam ne muñal na aji jafeñ wadaa anhu, neen wala mu sippil ko la ko waroon, asalahu allahu yàlla keral ko fi si lii ci keram yow ma laa si la bisma genn ker amul ila si loolu keram muy ron aras rawaaw muslim. loolu rek jar na ko, ndax kenn ku nekk am na loolu yàlla topp. sarax ci aji jafeñ nag yooyu da koy fa tabarakallahu kafaara. wattaqullaha rek ngeen ragal te ngeen ragal yowoon bis boo xam ne tur joona def na leen delloo fii ci bis boobu ilallahi ci yàlla muy yowmal xiyaam. kenn ku nekk bis bi nga xam la dee di nuy si jëmale ci yàlla nan ko ragal, ndax lum nu fekkeel rek noona la. ndax nit ki daal dana dee ci lim dund, ci itam li mu dund ci lañ koy dekkal. su ma tuwafa topp ñu matal la kullu nafsin bépp bakkan ne ak payam maa kasabat lam fàgg woon jëf ko ci yiw ak ay woowu ñoom laa yuslamuuna def leen tooñ. nee na def leen tooñ ci dolli leen ñaawte wala wàññil leen li nga xam ni mooy tuyaaba. buñ defee mu Allah asaat ci loolu fa tabarakallahu dañu ni alfardu afdalu ma ata bihi mutaabid ata wala xat jaaha minu bi aksar ila tatawura qabla waqtin wabtidaa bisalaam kasalika ibra al muhsir. farata moo gën lépp loo xam ne nit ki aji jaamu dikk na ko. nee na bam des nag yii mu la wax, ndax ñaar rakkaay fajar suba boo fi julli leen yàlla 200 rakkaay, yàlla bëggul ñaar rakkaay ku gënal. waaye nag su ko defee li nga xam ni moo gën lii farata laablu balaa waxtoo jot moo gën. tàmbali nuyoo moo ëpp tuyaaba fay ga. gàlli la nga xam ni gàlloo na ko moom aji lépp, xam nga muñal ko mu fay la, loolu moo gënoon. waaw yii daal tabarakallahu ak teel a fay bor balaa dat ba egsi, yooyo tam doon na loo xam ni moo gën. waaw aaya bii nag nga xam ne moom la ñuy jàng léegi, nee na kama xaala ibnu abbas
axirul ayati nusulan mooy aaya bi mujj a wàcc xuppaate waa taqo yawman turjoona fi ilallah. waaye ibnu abbas ne aaya bi mu wàccee jibril digal na yont bi ñu teg ko ci bopp 200 aaya ak juróom ñett fukk nee na ci saaru baqara jiitu woon nañ ni baqara 200 aaya la ak juróom ñett fukk ak juróom benn kon li des ginnaaw aaya bi juróomi aaya dong la dégg nga awaluha aayatu day ni la ca jëkk mooy aaya bor ñaareel ba in kuntum ala safarin ila xawlihi alim. waaw wattaqo yawman turjoona fii ilallah mu mujj wàcce ci xuppaate ba mu wàccee ak bi yonent bi génne àdduna 20 fan la ak benn mu mujj wàcc xuppaate ndax saar yi dañoo alxuraan wàcc gi bu dee jëmi saar isaa jaa nasrullahi moo mujj wàcc. bu dee lu ñuy jëfandikoo ci atte muy yastaftunaka fil kalaala xulillahu yuftikum ci sourate Nisaa. bu dee ci xuppaate wattaqu yawman turjoona fi ilallah. bu dee ci information al yawma akmaltu lakum diinakum moo mujj a wàcc. noonu la ñu demee yàlla nag ni waaw yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi gëm isaa tadaayantum ndem da ngeen a leblante bi day nin ci bor lu mel ni ràng wala lebal ila ajal li jëm ci dig musamman bu ñu tudd faktu boobu na ngeen ko bind. waaw wal yaktum na bind téere bor ba baynakum seen diggante kaatibun aji bind bil adli ci maandu ci mbind ma du ko dolli alal ja wala dig ba du ko wàññi kañ ko bind loona maandu. wala yaaba bu mu bañ itam kaatibun aji bind ja an yaktuba mu bind ko bu ñu ko woo dégg nga kama allamahu na mu ko xamale allahu yàlla mbind ma rek la ñu soxla. waaw na ko bind nu mu ko xamee la koy bind fal yaktub na bind wal yum lil na fite na dicté àlla si ki nga xam ni alayhi war na ko alàqu bor bi moo naan damay leb nangam ak nangam bindal ma. foofu la tubaab yi roye bon yow yaay bind li nga soxla dem buñ ko accepté signé bindal la. wala yattaqillaha na ragal yàlla rabbahu boromam ca dicté ba. waaw wala yabxas bu mu géccal minu ci bor ba seen dara fin kaana ndem nekk na la si kem alay war na ko alàqu bor ba safiyan daa ji dese bu fekkee ne amulum xel waaye wóolu nañ ko ci lebal ko aw daifan wala muy aji doyadi walif mën a wax li mu bëgg ngir ndawe wala mage aw la statut wala attanul an yumi la mu fite mu dicté wax li mu bëgg moom ngir ak lu wala réere nu mu koy waxe fal yum lil na fite na dicté la wal yoo kilifaam kam méngoo ay mbiram dégg nga moo xam way jur la wala ku ñu dénkoon la wala koo xam ni mooy traduire bilaadali ci maandu. wastasidu wut leen ay seede leen ci bor yi sahiday ni ñaari yooyu seede min rijaalikum ci seeni góor yu ko xam ni mësër nañu ndax am na njaayante moo xam ni bu dee loo xam ni am na jëm luy dund ànd ak jamono lu mel ni daaba wala kër mbind ma ci wàllu googu day ànd ak seede waaye bu dee dugg ci bitik bi jënd rek loolu moom du jar moom seede fay lam yàkkoo noon ndem nekk akkoon naa ndem nekkuñu ñoom ñaari seede rajulayni ñaari góor fa rajulu ñu wut genn góor wam raataani ak ñaari jigéen mi man tardaw na ci ñi ngeen gërëm mi ne soodaay ñu bokk ci way seede yi ci maandu ga limub jigéen ñi nag li waral loolu ñaari góor benn góor ak ñaari jigéen wala ñaari góor an taddi la ngir bu réeree bu fàtte idaawuma kenn ci ñoom jigéen ña seede ga su ko defee nag fatu sakkire fàttali ko idaahuma kenn ci ñoom ñaar alxura keneen ka loolu lañ jublu ci ñaari jigéen ñi. wala yaaba bu mu bañ su adaaxa way seede yi isa ma duxoo jamono boo xamee ni woo nañu leen ci seede ga wala joxe ga bor ba wala tasamoo bu leen bañ bu leen yokkat an tak tubuhum ngeen bindu ko
ngeen bind bor ba wala yaba suadaahu saxiran gone aw kabiran wala mag ko koy bind bu leen bañ muy gone wala muy mag nañ ko bind rek ilaa jali ba ca dig ba saalikum lool seen aqsatu moo gën a maandu indallahi fa yàlla waaqoom te moo gën a jub li shaadat ñeel seere mooy bind ga waad naa te moo gën a jegeñ ala tartaabo ci ngeen sikk ci limu bor ba ak dig ba ilaa takkoon ndar dafa nekk nag tijaaratun am yaxantu aadiratun bu daaji teew xam ne du bor da ngay jënd kon jarul seede yooya xanaa rek muy loo xam ni jëmm ji day dund ànd ak jamono tuddiroona ngeen koy wëndeel baynakum seen diggante falaysa aleykum de di leen war junaahun bakkaar la taktubuha ngeen bañ koo bind waasido seede ne wut leen ay seede sa tabayatum dem yéen a ngi jaayante mooy lu mel noonu ndax nit mën naa jënd li nga xam ne aw fas la ñu dem ba yàgg rek tabarakallahu ka ko jaayan gis ne keneen dikk na ni maa ko moom yooyaa tax wala yu daara deful lor kaatibun aji bind wala shahidun wala aji seede duñ leen lor ci li ca mën a xew ndax dama seede woon rek mais dama bindoon ween tafaloon dem def ngeen li ñu leen di tere fu soox lool de kon fa innoona kom fu sooxun ak caay-caay la ak génn topp la bikum ci yéen yàgg na daal waaja war na nga ni ki bindoon wala ki seede woon yéen am na ngeen problème ndax waaja fayuma wa taqullah ragal leen yàlla wa yaalimukum mu xamal leen allahu yàlla xam-xam la ca gën a gaaw mooy loo xam nga jëfe ko ragal yàlla yàlla xamal la loo xamul woon kiis gu gën a rëy mooy googu wallahu bur yàlla bi kulli shay'in ci mépp mbir mu mën a doon alimun xamaakon la weyn kuntum dem da ngeen di nekk nag ala safarin ci tukki walam tajidoo te amu leen kaatiban aji bind faryaanun muy tayle de boobaa maqbudatun lu ñuy ngëpp la maanaam lu ñu nangu la nga tayle nag yàlla daganal na ko am na ay sars même am nga saxu koo xam ni mën na laa bindal yooyu yëpp waaye ñu wóolu la ñu daal di tayle dama soxla woon 100 000 francs waaye nag léegi awma xaalis marché mindislam téyel ma lii jamono bu ma ko faysee léegi nga daal di may delloo sama li ma la joxoon kayitu kër la wala lu mën a doon loolu tayle masala la moo xam ñëpp xam na ko waaw fay naa mi na ndem wóolu na baadukum leen ci mbaadan lenn aji leb la jë bu wóoloo ki nga xam ni mooy leb fal yu addi ba tayle wu ko ni ko am garaawul lebal naa la fal yu addi na joxe la si ken ontu mi na wóolof na ko amaanatoo koloreem wala taqillaha na ragal yàlla rabbahu boroomam wala taktumu bu leen nëbb shahadata seede waaw bu leen nëbb seede buñ leen wooyee waman yaktum ha képp ku nëbb seede fi noonu nag asima aji bàkkaaru loo xalbuhu ab xolam waaw xolam yàqu na wallahu bur yàlla bi ma taamaloona ci li ngeen jëf alimun xamaa kon la moom yàlla subhanahu wa taala lillahi ñeel na bur yàlla maa fi samawaati li ne ci asamaan juróom-ñaar maa fi la daag li nekk ci suuf wayen tub doon dem da ngeen a feeñal maa fi anfusikum li nekk seen bopp aw tux foofu wala ngeen nabb ko yaasib kon dina leen réglé bi ci moom allahu yàlla loolu fa yaxfir mu jéggal li man yasaaw ñeel ki ko soob wa yaasib mu mbugal man yasaaw ki ko soob loolu nag da nga xamee ni wàcc na saaba yi tiit nañu lool xalaat rek yàlla bind ko muy lu baax mu fay la muy lu bon mu fay la saaba yi tiit nañu lool waaye la koy man suuxal mooy mu jóg saar wi waaw kon xalaat moom bu àndut ak jëf rek yàlla dootu ko bind wallahu bur yàlla ala kul seen mépp mbir mu mën a doon xadirun aji attan la ko waaw suñu borom tabaraka wa taala mana gëm na dëggal na a rasulu yonent bi ma unsila li ñu wàcce lépp ilay ci min rabbi tukkee ci boroomam ci alquran wal mu'minuuna way gëm ñeet ñoom ñëpp kullun ñoom ñëpp mana gëm na
ñi billahi ci yàlla malaykati yi ak malaaka yi wa kutubi ak i téeréem wa rusuli ak yonantam ñu wax ni ñoom laa nu farif duñ teqale bayna ahadin diggante kenn min rusulihi ci ay yonantam maanaam nun ñëpp amuñu droit teqale yonent yi di gëm kenn bàyyi kenn yonent yëpp war nañ leen a gëm nanu Muhammad nag gënal waaye yonent boo ci weddi rek ba nga gëm nga jëriñoo jul dara waxaalo ñu ni sami na dégg nanu dégg nga waataana topp nanu noo ngi lay laaj yow yàlla xufraanaka sa njéggal rabbana yow sun boobu ilayka jëm na ci yow almasiru mujj waaye bi yëpp ci yow la nu mujj ba aaya bi wàccee nag sakal moomi noonu julliti tawat nañu minal waswasi ci jax-jaxal gi saq alayhim almuhasaba tiis na ci ñoom règle ga yàlla daal di wàcce ni laa yukallifu du gàllaahu yàlla nafsan bakkan illaa wusahaa lu kartanam la ma am kartanam rek ci xalaat nit amul kartan ci téye ko laa ñeel na nee na bakkan maa kasabat lam fàggu ci yiw yool ba waaleha war na ko maag tasabat la mu fàggu ba tey itam ci ay duñu jàppee kenn bakkaaru kenn lu mu fàgguwul it desu ko jàppee rabbana yow sunu laa tuaxisna bu nu jàppee mbugal inna sey naa ndem fàtte nun awa tax naa wala nu juum waaw na nga xam ne noonu nga ko daan def ci ñu jëkk ña ko danga sa def bàkkaar ñu soppi la golo wala ñu soppi la xaj wala ñu soppi la mbaam xoo wala saa ñu bind ko ci sëb jë pour nu jàppe loolu wala nu soppi law doo ci yàlla loolu mooy lu nu amul kartanam waaw rabbana yow sunu borom sobe fu mu la ma sa taq da nga koy dagg loola bu dee sa yére sànni bu dee ci sa yella da nga koy wokk ba mu def ay tëndëndër wóor la ni mi ngi bëgg a nàcc loola moo ko doon dindi waaw foo ma sa julle fu dul jàkka ja yàlla nangu ko jàpp rek amoon tiim amul woon yàlla nag def nu mu yente yàlla Muhammad juhilat lil ardu masjidan wa tahooran suuf daal yàlla defal na ma ko muy laab muy tiim loolu yente yàlla Muhammad wax nekk itam jàkka foo jullee yàlla nangu na ko boo mul ngàtt nag nga dem ca mbooloo muy 20 ngëneel ak juróom-ñaar yooyu yëpp wala to amil naa bul ni yan maa loo xam laa taaxata déet kartan lanaa ñeel nu bii ca yanu ga ci toggoo ay jëf gis nga diine lislaam ni mu jàppalee wax fu baalal ana ci noonu faral suñuy bakkaar wax firte nga jéggal lanaa ñeel nu waram naa te yaram nu mu dolli ko ci njéggal gi anta yow mawlaana yaay sunu kilifa yaay sunu sang yaa méngoo sunuy mbir fat sur naa dimbali nu alal xawmil kafirin di nit ñi nga xam ne ci way weddi lañu yàlla tegal nu aw lay ci seen kaw yàlla nanu ko yàlla nangul wa fil hadis lama nasal asil aaya ba aaya bi wàccee fa xaraa jàng ko sallallahu alayhi wa sallam xiila lahu wax nañ ko aqiba kulli kalimatin qad faaltu baat bu mu jàng rek yàlla nee na ko defal naa la loolu ndax ba nga xamee ni yàlla dogal na ma nga woon ca kaw suñu borom nee na ko daal yii maanaam amana rasul ja lu ci yonent bi wax rek ci digte gi yàlla ni ko defal naa la ko ba yàgg yàlla ni ko xus wa xus jëlal mu ni ko loolu mooy lan mu ni ko afwi wa ilmi wa rahmati sama bale sama lewet sama njëggal defal naa ko saw xeet aaya bii nga xam nag mooy amana rasul képp koo xam yàlla dogal na nga jàng ko ci guddi suñu borom tabaraka wa taala defal na la daal mu doy la sëkk ci sàkku yiw ak taxaw guddi fanaane jaamu yàlla bu bët seet noonu la amana rasul mel muy waxu yàlla ci rabbana yow sunu borom la taxmil wul yan mukk alay naa ci sunu kaw isran yan bu diis aw gangal kama amaltu woon nang ko yane woon alal la sina ci ñi nga xam ni min qablina jëkkoon nañu xam nga day xeet yu jëkk ya sabe fu ma sa taq ci sa yére danga koy dagg wàcc
sa yaram bu taqee sobe danga koy wokk ba mu def ay tërgën te xam nga ni tiim amul woon jàpp rek moo am ku ma saa def bàkkaar ñu soppi la li nga xam ni mooy aw doj wala ñu soppi la mbaam xuux wala golo wala to amil naa bul nu yanit maa la taaxata loo xam déet kartan la naa ñeel nu bii ci moom yan ba comme ñu ko yane woon banu Israil yooyu yëpp fa tabarakallah waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baat yi ba mu koy wax ak yàlla ca meeraaj ca kaw suñu borom ne ko xus waxus jëlal mu ne ko maanaam loolu mooy lan mu ne ko jëlal sama njëggal sama lewetaay ak sama njëggal ci yow ak saw xeet kon loolu mooy baat yi insha allah moo tax yonent bi ni yàlla defal na ma suuf muy laabal sama xeet defal ma ko muy jàkka tiim xeetu yonent yàlla moom rekk ko masaam xeet yu jëkk ya jàpp rek la ñu amoon foo masa jullee fu dul jàkk ci xeet yu jëkk ya yàlla nanguwu ko jàkk rek ngay jullee sama xeet nag fu ñu jullee rek jàkk la nangu naa seen julli xanaa bu dee ca mbooloo ma nag boo amul ngànt mu penn bi 25 ëppee ko ay ngëneel kon mbokk yi xam ngeen ni sootu bàqara jeex na yàlla na nu dund ba jeexale noonu li nga xam ne mooy sootu naasi loolu daal mooy li nga xam ni mooy sunu itte mooy sunu bëgg-bëgg ñu jublu ci rek fa tabarakallahu jàngale téere yàlla bi jot li lee Seydina Muhammad la mu waxoon na ngeen ma jot li la mission bi donte aaya bëgguñu ci jërëjëf bëgguñu ci ak payu yàlla rek lañ ci sàkku nanu jullit yépp ñaanal yàlla lii ban am kàttanam ba mu àgg ak jàmm inchaa allahu loolu mooy suñu bëgg asa bayaanu linaas wa hudan wa rahmatun lil muminin sadaqallahu al asim